asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi gannaaw ba nu leen nuyoo ci lislaam noo ngi ñaan yàlla mu boole nu defal jàmm ci àdduna ci ak ci àllaaxira. mbokk yi dafa am sunu benn mbokkum jullit boo xam ne ci réew mii la dëkk am ay kaddu yu mu yëkkati kaddu yoo xam ne dama bëggoon nu ànd déglu ko ba noppi ñu wax ci sunu xalaat gannaaw ñun ñëpp a bokk dëkk ci réew mi nu déglu kaddu yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo xam ndeyam ak baayam ñun suñu yoon daane ci ndey baayam ak baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que maa dégg benn nit bu may wax ak moom benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi. kon mbokk yi dégg ngeen li mu wax bu baax li ma bëggoon ñu bàyyi ko xel mooy képp kuy ab jullit booy wax ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak lu jëm ci alantuuram war nga ci wax ànd caak yar ak teggin lool ànd caak worma. nee na ñun soxlawuñ xam ay waajuram ci ni mu ko waxee waaye foofu waxul dëgg moom ñun soxla nañu xam ana ñan ñooy waajuru yonent bi alayhi salaatu wassalaam soxla nañ ko xam bu baax. nee na moom ndeyam ak baayam moom ñoo gën ay waajuru rasulullah moom la gënal waajuru rasulullahi alayhi salaatu wassalaam ak nu ñu mën a mel. indil nañu fi rasulullah ku bëgg sa àdduna ak sa àllaaxira baax faw nga teg sa tànk fi ko yonent bi teg mbaa sa àdduna ak sa àllaaxira duñu baax. kon au moins ameel nañu njukkal ay waajuram ameel nañ leen njukkal ñun waaye moom nag ndeyam ak baayam lan nañu indil Sénégal luñ ñu fi indil xanaa du yow mi toog fii di ñàkk kersa ci jëmmi rasulullah yow la ñu fi indi. waajuru yonent bi alayhi salaatu wassalaam bépp jullit bu ci wax war na ci wax mu ànd caak yar ak teggin la muy wax mu wax ko waxin goo xam ne ku ko dégg xam ne kii day leeral day expliquer waaye wax bu ñàkk yar ak teggin wallahi ku toogoon ci réew mi tudd aw turam moom di Moustapha Diakhaté tudd aw turam naan ndayam ak baayam ak ni mu ko defee ay doomam yaakaar naan daan jóg kaas wala ñu bari ci réew mi jóg kaas wax ci yow moom nag mu am sañ-sañu toog jël micro ñu dëpp ko muy wax ci waajuru alayhi salaatu wassalaam di ca ñàkk kersa. wallahi Moustapha Diakhaté sa kaddu yi kaddu la yu ñàkk yar lool ak yu ñàkk teggin sunuy kaddu nag kaddu la yu woyof bokk na ci kaddu yi gën a woyof ci réew mi waaye ñu ngi la yëgal ni sa kaddu yi ci waajuru alayhi salaatu wassalaam kaddu yu ñaaw la yu ñàkk kersa lool. ab jullit nga booy wax ci rasulullah ànd caak yar ak teggin bëkku la dégg xam ne yow mi ko am yar nga ci jëmmi rasulullah waaye ñàkk yar lool di ko wane fépp ci réew mi waaye nag di ngeen fi bàyyi rasulullah ndax mooy ki yàlla gërëmal boppam mooy ki yàlla bëggal boppam jox ko risaala bi mu ñëw fii yërëm ñu lool moom yonent bi bëgg ñu lool moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yërëm xeet wi lool yërëm nit ñi ba ci bàyyi ma yi nga toog di ñàkk kersaak ñàkk teggin ci ay waajuram. mbokkum jullit bu fekkee da ngaa juum day mën nga defaraat sa juum mën nga defaraat say kaddu yonent bi kenn du ñàkk kersa jëm ci moom su fekkee yaa ko tey nag dañuy répliquer wu ni la yow yaay ko bon ki nga xam ni bëgguñoo xam sa ndey bëgguñoo xam sa baay bu fekkee juumuloo yaa ko tey bu fekkee loolu la ñun ñoo bëggul xam sa ndey ak sa baay waaye bëgg nañoo xam ana ñen ñooy waajuru alayhi salaatu wassalaam ban delloo leen njukkal ndax ñoo ñu andil kii tey. lii daal mbokkum jullit laa bëggoon ñu leeral ko bu baax. yonent bi kilifa la gu mag di ku baax di ku yàlla bëgg yàlla wóolu ko jox ko risaala bi mu ñëw fii kooku dañ ko war a respecté dañu war a am yar ci moom dañ ko war a jox cër lool waaye képp ku toog di ko ñàkkee kersa dañu lay wax ni la yow la ñu bëggul xam yow mi toog di ko ñàkkee kersa. Sénégal war nañu passé di toog di ñàkkee teggin wala ñàkk yar ci rasulullah nañu ko bàyyi xel bu baax. yal nañu yàlla boole jéggal yal nañu yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira te defal ko mboolem jullit.